Bonjour, bonjour, bienvenue sur ma vidéo. Donc aujourd'hui, je vais vous parler de quelques investissements à mon avis qui continuent à gagner de l'argent malgré la crise. Donc je vais vous en citer quelques-uns. L'investissement par exemple en premier immobilière, donc l'immobilier locatif, appartements, maisons, boutiques et tout ça. Malgré la crise, à mon avis, c'est des investissements qui continueront quand même à gagner de l'argent, même si de temps en temps il y aura un problème ou quelque chose comme ça pour les locataires, mais c'est quelque chose qui va continuer quand même parce qu'on ne peut pas rester chez quelqu'un sans payer le loyer, bien entendu. Donc, quoi qu'il arrive, malgré la crise, nous le remarquons nous tous, qui sommes en Europe ou en Afrique, on continue quand même à payer nos loyers. En deuxième, il y a un autre investissement aussi, à mon avis, qui est très, très important, qui va continuer à gagner de l'argent. C'est par exemple quelqu'un qui avait déjà investi dans l'agriculture. Voilà, la personne qui avait déjà une parcelle, un terrain, il commençait déjà à gagner de l'argent avec cette agriculture, à mon avis, continuera à gagner de l'argent parce que quoi qu'il arrive, malgré la crise, nous allons continuer à se nourrir, à soigner et à se nourrir. Voilà, donc voilà des choses qu'on va continuer quand même à faire malgré la crise. Donc, il y a une autre chose aussi, c'est comme je le dis à chaque fois, c'est l'élevage. Donc, l'élevage, c'est quelque chose, même si on n'a pas investi beaucoup dans l'élevage, même si ne serait-ce qu'un petit peu chez nous à la maison. Donc, c'est des choses qui peuvent dépanner actuellement parmi ce contexte-là où on vit en ce moment, en période de confinement, couvre-feu, bon bref, en période de coronavirus et tout ça. Donc, si quelqu'un avait déjà un investissement comme ça, il va continuer quand même à gagner de l'argent. En plus là, c'est la période de la fête de Pâques et bientôt ce sera la Korité. Voilà, donc c'est toujours un investissement qui peut continuer à gagner de l'argent malgré la crise. Voilà. Donc, il y a d'autres investissements. Par exemple, en fait, c'est pas vraiment un investissement, mais c'est des métiers qui vont continuer à gagner de l'argent. Donc, c'est des services à la personne. Donc, quand je parle de services à la personne, je parle bien entendu du plombier qui, par exemple, s'il y a un dépannage chez une personne, il a quand même gagné sa journée. De l'électricité, des métiers de dépannage, informatique et tout ça. Donc, tous ces métiers continueront quand même à gagner de l'argent parce que tout le monde ne peut pas réparer son robinet ou son ordinateur ou toucher à l'électricité. Donc, c'est des métiers qui continueront toujours à gagner de l'argent. Voilà. Donc, il y a aussi d'autres métiers, en fait. Par exemple, je vais vous donner une référence qui m'a poussé à ouvrir ma chaîne YouTube. Donc, je vais vous parler d'un monsieur qui s'appelle Philippe. Donc, sa chaîne YouTube s'appelle Investir au pays. Donc, je vous mettrai toutes les informations en barre d'infos pour que vous puissiez puiser sur son exemple, franchement, qui nous explique comme quoi on peut vivre de sa passion. Par exemple, si on a une chaîne YouTube, il ne faut pas se précipiter. On peut ouvrir une chaîne et donner un bon contenu et prendre son temps. Et quoi qu'il arrive, un jour ou l'autre, ça peut payer. Voilà. Donc, comme quoi on peut utiliser les réseaux sociaux pour gagner de l'argent, juste pas pour se divertir. Voilà. On peut vivre de sa passion. Par exemple, si on sait faire du make-up pour les filles et tout ça, on peut gagner de l'argent avec ça. Si on sait coiffer, pareil, on montre comment on fait la coiffure et tout ça. On peut gagner de l'argent avec ça. Chaque personne a quelque chose qui est extraordinaire, qu'il est seul à pouvoir faire et qui peut intéresser des gens. Donc, pourquoi pas ouvrir une chaîne YouTube et en parler? Par exemple, toi, tu es un jeune, tu es passionné par le foot, par exemple. Au lieu de rester à crier devant la télé tout seul et tout ça, entre copains et tout ça, pourquoi pas ouvrir une chaîne YouTube et expliquer les matchs, comment ça fonctionne. Il y a des gens peut-être qui ne comprennent pas comment ça marche. On peut gagner de l'argent avec ça. Voilà, donc surtout en ce moment, ce qui est important, c'est profiter de cette période de confinement pour se cultiver. Quand je parle de culture, ça peut être de la lecture, ça peut être utiliser les chaînes YouTube pour apprendre quelque chose qu'on n'avait pas appris. Moi, je vous donne un exemple, par exemple, actuellement, voilà, il y a une coiffure que je viens de me faire, je me suis fait toute seule, je me suis fait des tresses toute seule, je ne pensais pas que j'étais capable de faire ça, mais j'ai essayé, je suis arrivée. Et pourquoi pas, c'est quelque chose que je peux plus tard rentabiliser, voilà. Donc, c'est un exemple que je peux vous donner. Moi, personnellement, j'aime bien aussi le maquillage comme toutes les filles et tout ça, mais comme je ne sais pas trop faire, je suis en train de regarder sur les chaînes YouTube des autres YouTubeuses qui sont beaucoup plus calées sur ce point pour commencer à apprendre des choses, pourquoi pas, que je peux plus tard exploiter aussi. Donc, il y a plein de choses en ce moment, en période de confinement, qui sont vraiment intéressantes à faire. Il faut en profiter. Voilà. Et pourquoi pas, si on est passionné par la cuisine, par exemple, faire des cuisines, donner des tutos de cuisine et tout ça,
donner, en fait, faire des tutos sur quelque chose qu'on sait faire. Par exemple, là, il y a des problèmes pour les masques et tout. Il y en a qui savent faire des masques, donc ils ont plein de vues sur YouTube parce qu'ils savent le faire et tout. Donc, il faut vraiment essayer de profiter de cette période qui est vraiment difficile, mais de s'en sortir, grandir en fait, c'est-à-dire d'apprendre quelque chose. Voilà. Ne pas juste rester devant la télé ou sur les chaînes YouTube pour juste rigoler, se détendre et tout ça. C'est en ce moment qu'on peut profiter en fait pour apprendre plein de choses. Parce que comme je vais vous le citer encore une fois, dit Philippe en fait, c'est bien d'avoir un métier, d'être payé par mois, d'être derrière un bureau et tout ça. Mais vous voyez là, quand il y a un problème, il y a des gens qui arrivent à travailler à domicile chez eux, mais en télétravail et tout. Mais il y a des gens, franchement, c'est là qu'on voit qu'aller travailler dans un bureau n'est pas nécessaire en fait. Donc voilà, il faut réfléchir à avoir un métier à côté de son métier pour gagner de l'argent. Voilà, je vous remercie de suivre cette vidéo, de la partager, de la liker. Donc maintenant, je vais partir sur la partie Wolof parce que moi, sur cette chaîne, je parle français et Wolof. Voilà, comme vous le savez, ceux qui me suivent depuis le début. Assalamu alaikum sama gars yi. Donc maa ngi leen di nuyu tey di ñëw di leen expliquer encore une fois ci tey période yi ñu nekk nii ne ak lu mu metti rek am na métier yoo nga xamante ne ak investissement du moins laa ko mën a tuddee sax yoo xamante ne lu mu metti ñoom bu ñu tëddee dinañ nelaw parce que yi nga xamante ne investiroon na démb tey soog a ñëw ci immobilier maanaam location muy kër muy appartement muy boutique tey jii nii nga xam ne da nga koy loué ay nit ñu ciy jaay ak yooyu noonu ñi loué supermarché yi lu mu metti dañuy jot seen xaalis peut-être que difficulté dina am temporairement mais day yàgg rek mais di nga jot sa xaalis te quoi qu'il arrive immobilier moom mooy loo xamante ne lii bu doxul tamit nit ki day génn rek dem yoonam yaa ngi dégg nga téye sa kër ba keroog ngay gis keneen koo xam ne mën na ko récupérer di la fay comme il faut moom daal mooy investissement boo xam ne quoi qu'il arrive mun naa ne doo ci perte à 100%. voilà donc genre investissement yi mel noonu seeni borom ñu ngi tëdd ñu ngi nelaw parce que xalaatoon nañ ko démb tey soog a ñëw donc crise bi li muy tar ci duñ ko yëg ñoom maanaam. voilà léegi mu amati encore beneen genre investissement boo xamante ne ci wàllu agriculture la. maanaam mbéy mi tey jii ni képp koo xam ne amoon nga sa tool wala nga am pàq nga xamante ni yow tey jii ni tàmm nga loolu wala investir woon nga ci tey jii ni yaa ngi koy rentabiliser parce que mën nañoo bàyyi lépp ba mu des lekk ak naan ak dem faju ku feebar di nga dem faju ku xiif di nga lekk ak loo feebar sax di nga lekk donc dafa nekk loo xamante ne lii c'est à méditer mën nañ cee xalaat plus tard pour investissement yi voilà donc ñu investir ci loolu fi ne ni ñu bu ñu tëddee ñu ngi nelaw quoi qu'il arrive voilà mu nekkaat encore loo xamante ne muy élevage bi tamit pareil yar njur gi muy sa kër muy nga am sa tool dafa def say njur ak yooyu lu mu metti nit ñi dinañu lekk ba pare boole ci événement bi ñu toll nii muy moment Pâques yi loolu dina jar Korité baa ngi nii aussi di ñëw loolu yëpp day jar donc dafa nekk investissement yoo xam ne na ko nit di xalaat daal di ko ci def day ñu ko ci defoon du moins ñu ngi récolter seen i fruits ñu ngi toog ak histoire bi li muy metti problème yi di gën a bëri yëpp ñoom ñu ngi am seen xaalis. waaw ak leneen loo nga xamante ne lii dama leen di jox référence benn waaye boo xamante ne chaîne mu ngi tudd investir au pays Philippe la tudd kooku moom moo tax tey man moo bi sama chaîne YouTube parce que dama koy yàgg a suivre muy wax ci loo xamante ne lii lu am importance la nee na nit ki war ngaa mën a dund ci li nga xam ne mooy sa passion c'est-à-dire tey jii nii yow chaîne YouTube yi ngay toog di ci seetaan di xaxataay di xool ay comédie c'est bien beau ndax nit ku nekk il faut nga détendre waaw mais tamit chaîne YouTube yi ngay toog di ko seetaan war na la mën a apporter njëriñ c'est-à-dire man tey jii nii yow xale bu góor bi football moo la neex ci football bi ngay toog di ko werante ak sa xarit yi ngeen ci werante ba seen dënn ju des fois mu jaral la ngay xuloo ngay xeex mun nga ci ubbi chaîne YouTube ngay wax football ni nii lay demee nii la affaire yi demee nii di ci expliquer nga rentabiliser ko parce que soo koy def sérieusement muy chaîne YouTube yi nii mën na nga dem ba nga xamante ne da nga ci am sa xaalis voilà parce que loolu lañ naan tu vis de ta passion waaw man ma jox leen exemple bu gën a clair man mi bi mu ubbi sama chaîne YouTube ba léegi nii fi mu nekk nii maa ngi ci jàng affaire yu bari yoo nga xamante ne voilà maa ngi xool yeneen chaînes yi man affaire maquillage ak yooyu noonu dama bëgg naa ko comme jigéen ñëpp donc am na yoo xam ne mënuma ko woon dama nekk commencé di ko xool maa ngi nii tey jii nii ci période confinement bi aussi profité naa maa létt sama bopp mu ngi nii yaa ngi dégg xalaatuma woon ne man loolu war naa ko mën a def pourtant fii laa daan nekk dañ daan fay ñun fii létt dafa cher bu bëgg a des 50 € minimum ngay léttu ngay fay pour nga am ay létt mais toog naa fii ni mu leer ma ne fi mu ne nii ci période confinement bi lii bëgg naa ko jàng naa ko def naa ko ci sama bopp voilà peut-être que war naa améliorer ou pas voilà mais létt naa sama bopp et j'en suis très contente donc nit ki loolu lay wax naan boo bëggee dara da nga ci da nga koy jàng lu waay jàng rek di nga ko mën nga jël sa temps nga jàng ko moo gën toog ci YouTube bi di passante yenn message yi wala ci WhatsApp yi di kii amul njariñ perte temps la jànguloo ci dara YouTube daal bu la mënul indi loo xamante ni da lay wax pour lu la avancer loo wala mu wax la ne nii ngay jàngee lii ak lii ak lii xoolal tey ji ni même affaire masque yi peut-être que yow mi nekk sa kër yor nga machine wala mën nga ñëw ak loxo
pourquoi pas nga ubbi sa chaîne YouTube wan leen ne leen nii la ñuy defaree masque nii la ñuy defaree lii nii la ñuy defaree la ñi ko am fi mu ne ni actuellement ci chaîne YouTube bi ñu ngi ciy gagné xaalis bu bari parce que dañuy am vue yu bari publicité bi di jàll ci seen chaîne ñu ci am xaalis te ñu ngi toog seen biir kër donc ñoom confinement pas confinement couvre-feu ou pas ils continuent à gagner de l'argent donc il faut ñu xalaat ci loolu nit ki li nga xamante ne moom nga bëgg muy sa passion même togg am na peut-être yow togg yoo xamante ne yow mën nga ko te keneen mënu ko mën nga ko wan nga jàngal ko ci chaîne YouTube ne ko nii lañ koy defee wala dara même bu dul chaîne YouTube nga nekk sa biir koñ yow tey jii nii ni nga fa nekk ak ay nit ñoo nga xamante ne yow nga wan leen ne yow lii mën nga ko def te ñu mënuñu ko def nga jàngal leen ko parce que boo leen ko jàngalee mën nga dem ba nga xam ne ñooñu client la ñuy doon ci yow nga ci gagner xaalis donc il y a mille et une façons de gagner de l'argent surtout période bi ñu toll nii du ñu ne y a confinement rek wala y a couvre-feu wala laa yi fi jeex na lépp taxaw na non la vie continue ñi investiroon démb ñu ngi toog xoolal xofuñu rafuñu tiituñu daayuñu ils sont tranquilles bu ñu tëddee dinañ nelaw donc dafa am yenn investissement yoo xamante ne dafa jar a xalaat bu baax a baax a baax a baax waaw ci moment yi ñu toll nii nag ci lañ ko war a mën a xalaat pour ëllëg parce que dafa am yenn métiers yoo xamante ne fii ci événement ñu toll nii ci lay dem ba nga xamante ne dina génn képp ku ko xalaatul woon waaw muy métier tamit yeneen dama lañ ko bëgg fàtte wax sax tey jii nii képp kuy def plomberie ngay def électricité ngay def dépannage informatique yaa ngi continuer di gagner xaalis parce que du ñëpp mën a réparer ordinateur du ñëpp mën a nekk plombier du ñëpp mën a nekk électricien donc c'est pas trop tard pour nit nga dem jàngi ko xam nga li gën a bon mooy nga màgg ba toll ni nga toll muskalaf te yow mënuloo dara mun nga nekk ci kër courant bu coupé sax mënoo changer lampe bi robinet yàqu fa mënoo ko sax wekki mënuloo defar dara donc nu nit ñi dem jàngiwaat métier amul rus amul dara muy góor muy jigéen nag parce que balaa nga ko xam nga nekk Europe gii des fois nga nekk toute seule femme seule wala nga nekk góor fii nii yow mënuloo def dara te obligé fii ngay jàngee yu bari yenn dépannage yu bari di nga ko jàng parce que soo xoolee ni nga nar a déplacer nit ki pour mu ñëw defaral la ko ça te coûte cher donc ça te pousse à yow yu bari nga koy jàng di ko defaral sa bopp il faut mu dem ba compliqué dëggantaan moom moo tax ngay woote tu vois ñun da nga koy xool fi nii télé tey jii nii bu yàqoo doo ko fi sax nekk naan da nga koy defar ndax boo ko yóbboo pour ñu defar ko ça te coûte prix télé dalay jaral nga sànni ko dem jëndi beneen ordinateur a ngi nii même pour ubbi chaîne YouTube am na ñoo xam ne mënuñu ko donc di ko yow mi ci loolu nga nekk foofu noonu en tant que jeune muy góor di jigéen war nga mën a rentabiliser loolu nga jàng ko ba mën ko nga koy def di ko defar ay nit ñu lay fay voilà donc lii laa leen bëggoon a wax tey jii nii lii laa leen indiloon di leen jaajëfal di leen remercier lu baax a baax te naan leen nañu muñ rek te xam ne lii c'est un mauvais moment à passer incha allah rabbi d'ici quelque temps ñu ngi koy ñaan ñun ñëpp yal nañ ci yàlla jël ba ci ku ne nga dellu ci sa njaboot ak yooyu noonu merci beaucoup partagez leen like leen comme d'habitude merci au revoir à bientôt